بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. رب بنوح وبإبراهيم لغفر ذنوبي واكفني الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte ñëw ak yéen tey ci sunu ñeenteelu jataay, yaakaar naa ci tuhfatul mutadarrihin wala sunu ñetteelu jataay fi tawassuli bi asmail mufaddalin. ñu ñëw ci sunu jataay boobu tuhfatul mutadarrihin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. ñëwoon nañ ak yéen ci rabbi bi noohin wa bi ibrahima. waxoon nañ leen ne daa am ay tur yu sëñ bi di tudd ci biir tuxfatu di def tawassul ci ñoom, te ñooñu muy tudd nag par classement la, par ay groupe lañ. groupe bu ne am na lu ñu jagawoo ba tax ñu ber leen foofu. groupe yooyu nag ñam ci njëkk a tudd mooy ulul xasmi, ñi am ak dogu, am pëstéef, am pas-pas, ñi ko ci ëpp ci yorante yi donte ñëpp ko am, waaye ñi ko ci gën a feesle ëpp ko ci ba sun borom tuddeen ko fasbir kama sabara ulul xasmi, te mooy minka wa min noohin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama. juróom ñooñu wa isa axasna ba ni aaya ba jeexee minka wa min noohin wa ibrahima wa musa. kon ulul xasmi yooyu ñoom la sëñ bi njëkk a tudd ci tuxfatu di def tawasul ci ñoom. ka ci njëkkoon nag min xaysu nga xam ne moom la yàlla njëkk a yónni, moo ci jiitu, moo ci njëkk àddina, mooy noohin. moo tax bi muy tàmbali mu tàmbali rabbi bi noohin. waaye ka ca topp tamit mooy yont yàlla ibrahima, moo tax moom la ci teg. kon sëñ bi ni mu tuddee ulul xasmi fii ci tuxfatu da koo tartib, da koo toftale kem ni ñu jiitoo ci àddina, kem ni seen yonent gi jiitoo. yont yàlla Nuh moo njëkk a ñëw, ginnaaw ba yont yàlla ibrahim, ginnaaw ko yont yàlla Musa, ginnaaw ko yont yàlla Isa, ginnaaw ko Seydina Muhammad. kon da koo jiital min xaysul aqdamiya, waxoon naa ko, waaye jiitalu ko min xaysul afdaliya. bu fekkoon da koo jiital ci nañ gërantee, kon Seydina Muhammad lay njëkk a tudd, tegg ca yont yàlla Ibrahim. bu fekkoon da koo tudd ca nañ gërantee, du njëkk a tudd noohin, teg ci yont yàlla Ibrahim. mbokk mi waxoon naa le ne xasiida tuxfatul mutadarrihin juróom fukki bayit la ak juróom-ñett, 58 vers la, 58 bayit la, tolloog tur yàlla wii di muhyi. te muhyi kat boo ko dara boo ñetti yoon 58 fois 3 moo la jox xayul xëyoom, moo la jox 174. te 174 wax naa sànq yi mu jàpp, danaa ci ñëwaat. 174 wax naa yi mu jàpp sànq, danaa ci ñëwaat. waaye xasiida tuxfatul mutadarrihin boo ko adadee
limu ay baatam 493 la ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett loola mooy tolloog turu yàlla wi di fattaaxu xam nga fattaaxu boo ko arrêté 489 la ñeenti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent waaye fattaaxu ñeenti leetar la 489 boo ci yokkee 4 plus 4 moo la jox 493 493 mooy limu baati tuxfatu kon ay bayitam limu muuhi yi la te muuhi yi boo ko àddee ñetti yoon moo lay jox hayyul qayyum moo lay jox muhammadinil ummi yi 174 174 moo lay jox ahadu manihu 174 moo lay jox xawiyu muxni 174 moo lay jox allahu xaqu 174 moo lay jox xannaanu dayaanu kon ñetti 58 rek yooyu yëpp lay jàpp waaye tamit wax naa sànq ne ay bayit ay baatam 493 la mooy fattaaxu plus ñeenti arafam yi mu yox la 493 tuxfatu lépp rek dafa yéeme ba tey sax boo jëlee limu xaraf yi 2204 araf la 2204 araf la loolu mooy multiplier wu mux yi 58 boo ko arrêté 38 58 fois 38 moo la jox 2204 te 38 yi mooy wadoodu xayu tuxfatu léppam turu yàlla la léppi tuxfa turu yàlla la nga gis sëñ bi nag ba mu sante yàlla julli ci yonte bi ak i saxaabaam wax la ko tax a jóg te mooy haada in yamasoo tawassuli lahu bi asmaai sawati fadli ba mu waxee la ko tax a jub rek dafa jug rek woo yàlla nag ne ko yàlla yow mi xarib yaa mujj yow mi mujjib na nga julli ci yonte bi te nangu sama way bii yow yàlla yow mi aji tedd te képp kuy diyaaleeg yow ci way wii na nga ko may lam bëgg loolu mooy muqaddama ba waaye nag la ko tax a jug dëgg nag muy tawasul nag mu tàmbale ko ci rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima yont yàlla nuux la njëkk a tudd wax naa ko jotaay bi weesu ndax moo jiitu ci yonent yooyu di ulul xasmi moo ca mag mu soog a tudd ibrahim kon tey ci ibrahima la ñuy ñëw yont yàlla ibrahim nag moom mooy xaritu yàlla xisaam bari na ci alxuraan lool lu yàlla di nettali ay xisaam nga xam ne ci njëlbéenu lislaam rek ci marxalatul makkiya lañ tàmbali di tudd ibrahim mu wéy ba ci mujjantalug madina muy wéy kon gis nga xisab yont yàlla ibrahim am na place bu yaatu ci alxuraan diiru bu wax yi tàmbalee ba fi muy jeexe daanaka mi ngi fi yont yàlla ibrahim moomu nga xam ne mooy royukaay wu mag wi mooy imaam bi mooy njiit li ndax yàlla moo ne ko inni jaaxiluka linnaasi imaama man maa la def nga nekk njiit ñeel nit ñi dellu waxaat inna ibrahima kaana ummatan xaanitan lillaahi xanifan walam yakun minal mushrikiin dellu waxaat wa ibrahima lasi wafa nga xam ne yont yàlla ibrahim symbole la ci symbole yi wéetal yàlla ci jamonoom ak ci mboolem jamono yëpp ndax sunu borom dina ko wa jaalaha kalimatan baaqiyatan fi aqibihi laallahum yarjihuun yont yàlla ibrahima dénk ay doomam ak njabootam baat boobu te mooy baatub tawhid ñu sàmm ko jotale ko ginnaawam baatub tawhid boobu te mooy laa ilaha illallah kon yont yàlla ibrahim moom itam da nga ci gisee ne diine yonente yëpp jenn la mooy wéetal yàlla la tàmbale ci ibrahim ba ci muhammad yonente yëpp wala tàmbale ci aadama ba ci yonente yàlla muhammad ñoom ñëpp woote yàlla rek wéetal yàlla rek millata abikum ibrahima la alxuraan wax dalika diinul xayim xisab yonent yàlla ibrahim loolu feeñ na ci wéetal yàlla kon yonent yàlla ibrahim moom alxuraan naan waskur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya ku dëgg la woon ibrahima ab yonent la woon
bu ñuy julli ñu ngi jublu Kaaba ga te mooy néeg ba nga xam ne yonent yàlla Ibrahim moo ko tabaxoon kon jullit ñi am nañu relation lool xeet Seydina Muhammad ak ñoom gis nga sax bu ñuy julli taaye gu mujj ga dañ ci indi salaatul Ibrahim yee kon jullit ñi moom am nañu relation bu fort ak yonent yàlla Ibrahim ñun xeetu Seydina Muhammad booy aj Màkka moom itam bay def talbiya labayka allahumma labayka da ngay wuyu wooteb yonte yàlla Ibrahima nga moo xam ne wa asin fi naasi bil hajji te yàllaa ko digaloon booy dox Safa ak Marwa sa xel dana dem ci Ibrahim ak doomam Ismaïl ak soxnaam ja Hajar booy dox Safa ak Marwa ak biiru Sam ak maqaamu Ibrahim ak Tabaski moo tax diine lislaam li ci nekk te lépp di ñu fàttaliwaat yonent yàlla Ibrahima dafa bari allahu akbar yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam nee na daje na ak Ibrahim yonent yàlla Ibrahima damaa dajeek moom bi ma rañaanee mu ne ma yow Muhammad nanga ma nuyul saw xeet allahu akbar te da nga leen wax ne àjjana de suufam tey na ndoxam neex na waaye nag nañ fonk subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ndax mooy jëmbat garabu àjjana yi yonent yàlla Ibrahima de moo yëbbante loolu ci ñun kon yonent yàlla Ibrahima mi ngi noonu moom référence la ci ñëpp alxuraan indi na ay nettaleem ci yu bare bare duñu guddal moo tax mën nañoo bañ a sori ca loolu waaye yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam ginnaaw ba sëñ bi tuddee no moom la ci teg def tawasul ci moom rabbi bi nuuhin wa bi Ibrahima day ñaan nag yàlla mi rabb woo yàlla mi rabb avant mu koy ñaan nag mu def tawasul ci yonent yàlla Nuux ak yonent yàlla Ibrahim daal di indi ñaari ñaan loolu danañ ci ñëw Ibrahim alayhi salaam alxuraan tudd na ko lu bare bare moom mi nga xam ne mooy abul anbiya juróom benn fukki yoon ak juróom ñeent alxuraan tudd na ko ci barab yu wuute ci alxuraan tàmbale ko ci isqaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawtaa bi yonent yàlla Ibrahima waxee boroomam na ko wan man ni ngay dekkalee ñi faatu yàlla ne ko xanaa gëmoo mu ne ko ah kay gëm naa waaye dama bëgg am xel mu dal suñu borom ne ko fa xus arbaxat min tayri fa surhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ud'uhunna ya'tinaka sa'yan wa'lam anna Allaha hakiim yàlla digal ko mu jël ñeenti ñanaaw rey leen jaxase seen yàpp seen séddale ko ci barab yu wute ba mu leen wooyee kenn ku ne yàppam jug delluwaat ca moom ay dunqam ñu ñëwaat ci yonent yàlla Ibrahim alxuraan nekk na diggam ak Namruus bi Ibrahima ne sama borom mooy borom asamaan borom suuf mooy rey mooy dunde sama borom mooy rey mooy dundal Namruus ne man maay rey maay dundal waaye nag fa ko Ibrahima wedam loo nag mooy ne ko comme que da ngay rey di dundal sama borom nag moom day rey di dundal waaye moo def jant bi muy fenkee penku di sowee sow kon nag yow defal sens contraire bi fexeel daal ba jant bi léegi bu ñu xëyatee rek na fenkee sow
bu ngoonee mu soowee penk soo ko defee ma xam ne yaa yàlla alxuraan ne fa buxital la si kafara fa buxital la si kafara da ko jiitu ca suuratul baqara wa iz ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaaxiluka linnaasi imaama wa min zurriyyati qaala laa yanaalu ahdi zaalimiin wa iz yarfa'u ibrahima alqawaa'ida min albayti wa ismaa'il ba niñ jeexee ay yu bare bare la 69 fois alxuraan indi na ko tudd na ko baatub ibrahim ci saar yu taqalikoo su ma bañu toon guddal aaya yooyu bu ci ne danaa ko indi aaya bu ci ne danaa ko toj waaye kon mu gudd moo tax te dañoo bëgg a gàttal kon yent yàlla ibrahim mi ngi noonu xisaam bari na ci alxuraan tagg na ko alxuraan mel na ko ay melo yu bare bare te moom nag mooy xaritu yàlla mooy xalilu rahmaan wattaxasa allahu ibrahima xalila allahu akbar kooku mooy ñaareelu ki sëñ bi def tawasul ci moom bim ne rabbi bi noohin wa bi ibrahima la ci teg bim ne rabbi bi noohin rek wa bi ibrahima la ci teg ñaan yàlla ci barkeb yonent yàlla Nuux ñaan yàlla ci barkeb yonent yàlla Ibrahim nga xam ne mooy ñaareelu ñi sëñ bi tudd ci ulul xasmi ginnaaw Nuux moo ci jiitu moo ci gën a yàgg ginnaaw ga Ibrahima moo ca topp yàlla nettali lu bare bare ci alxuraan ci ay jaar-jaaram yonent yàlla Ibrahim mooy ki yàlla natt bu mag ba boo xam ne kawe na force doomu aadama waaye teew la lépp mu doon jaam bu mën a muñ inna haza lahu al balaa al mubiin digal ko mu rey doomam mu jug di ko jëfe ba yàlla xettali ko moo tax sunu borom ne wa ibrahima allasi wafa ibrahima mi nga xam ne moom matal kóllëre moo tax yàlla teral na ko teraanga ju mag def diinam ji muy diinay tawhid ju sell ju dara koojul alxuraan ne man yarqabu an millati ibrahima ila man safiha nafsuhu kenn du wan ginnaaw diine ibrahima lu ko dese ñun yàlla ñoo tànn ibrahima ñoo ko tànn ci biir ci àddina te bu yemal xiyaamee mi nga bokk ci ñu baax ña wa innahu fil aaxirati mina saalihiin yàlla tagaat na ko ne inna ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikiin yàlla def na ko mu nekk njiit ñeel nit ñi def ay prophétie ak téere ci ak njabootam yonent yi ñëw yëpp ginnaawam ay sëtam lañ ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax sëtam la jaare ko ci doom ji ñuy wax Ibrahim Ismaahil moom sax yonent bi daa bokk ci turam daxwatu Ibrahim ñaanuk yonent yàlla Ibrahim keroog ba Ibrahima sañcee màkk googu na ne rabbana wa faas fihim rasulan ba mu fa bàyyee soxnaam sa Haajara ba tabax kii ba noppi na ñaan yàlla mu yónni fi ab yonent kon yonent bi mooy daxwatu Ibrahim mooy ñaanu yonent yàlla Ibrahim alxuraan tàgg na ko lu bari mooy ki njëkk a tuddee julit mooy maamu yonent yëpp yi ñëw ci ginnaawam ñii mooy seen baay
alxuraan nee na inna ibrahima la xalimun awaahun munib tàgg la indil na ko fa ñetti jikko foofu wa taxasa allahu ibrahima xalila salaamun ala ibrahim amul kenn ci alxuraan tudd ne xaritam yàlla la ku dul yonent yàlla ibrahima mii te alxulutu mooy siddatul mahabbati teruk cofeel kooku mooy yonent yàlla ibrahim nit ku màgg la nit ku am solo la boo dee xool histoire am ci alxuraan ni ko yàlla di tàggee ni ko yàlla di melalee nga xam ne ku am solo la moo tax sëñ bi def tawasul ci moom mooy ki matal kóllëre de mboolem ni ko yàlla digal de matale na ko mboolem jikkoy gëm yëpp ne na ci moom moo tax sunu borom ne wa ibrahima allati wafee kooku mooy ibrahim moo tax yonent bi wax na ne bu yamal xiyaamee danaa taxaw maqaama moo xam ne nii ku ne danga ma ñee ba ci yonent yàlla ibrahim kon bu ne ba ci ibrahim rek ñu xam ne ibrahima kilifa la kon moo tax ibnu xabaas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaanal xasan ak xuseynu naa leen ñaan gi kat seen maam ismail ibrahim moo ko daan ñaanal ismail ak isaq te mooy a'uuzu bi kalimatillahi tammati min kulli seytaanin wa hamma wa min kulli aynin lamma allahu akbar kooku mooy yont yàlla ibrahim mii sëñ bi di def tawassul ci moom ci xasiidak tuxfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmail mufaddaliin bokk na ci jikkoom yooyu yàlla mel na ko ne moom dafa jub yàlla melo yi muy melal yont yàlla ibrahim ci téeram bi mooy ar rusdu wala qad aatayna ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi alimin dafa juboon nekk ci baax ak yiw yàlla gindi na ko jubal ko xamal ko wétal yàlla topp yàlla te boobu gone la yonent yàlla ibrahima dafa lawet doonoon kuy delluwaat ci yàlla inna ibrahima la awaahun alim dellu waxaat inna ibrahima la xalimun awaah ku lawet la waaye ku ragaloon yàlla la yàlla mel na ko ne dafa lawet am yërmaande am ñeewantal yàlla mel na ko ne umman la xaanitan la xanifan la inna ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi xanifan walam yakun minal musrikin njiit la jaamukatu yàlla nekkoon ci diina ju set daawul bokkaale yàlla mel na ko ne santaakon la day sant shaakiran li anhumihi ittabaahu wa hadahu ila siraat mustaqim day sant xéewal yàllaa ko tànn yàllaa ko sélectionné yàlla melal na ko ne moom siddiqe la siddiq la waskur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya nit ku dëggu la ay waxam dafa dëppook ay jëfam dëppook ay waxam biiram ak bitam dëppoo li muy wax ci làmmiñam moo ne ci biir xolam li muy jëf moo ne ci biir xolam sun borom melal ko ne ibrahima ku set xol la isjaa rabbahu bi xalbin salim sun borom melal ko ne ku tedd la hal ataaka xadiisu dayfu ibrahima al mukramin ibrahima ku mënoon teral gan la ku mënoon a sàmm kóllëre la yëpp sun borom mi ñu koy dettali ci yont yàlla ibrahim kon
sëriñ bi mu tuddee yonent yàlla Nuux ba noppi yonent yàlla Ibrahim la ci teg da leen tudd fii nag ginnaaw bi ne rabbi def tawasul ci ñoom waaye nag la muy ñaan loola indee ko fii kon mbokk mi soo ma toppee jataay bii di ñëw incha allah dinaa la xamal sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Nuux tudd Ibrahim woo boroomam kañ boroomam di ñaan boroomam nag tey def tawasul ci ñaar ñii soo àndeek man nag ma wax la ñaan googu lan la ak lu tax mu jiital ñaan googu wala luñ mën a jàngee ci lu tax mu jiital ñaan googu kon mbokk mi ba ma toppee jotaay bi di ñëw ñu wëy ak yéen ci loolu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ومني دنيا أخرى بالكرم ومن كلثوم وجنب نخم